sëriñ bi ne danoo am ndigal itam nag. ci loolu ngeen ñi ko daa ngeen ko seqal. ni ñu ko seqal. ngeen waxtaan ci ñoom. ñu waxtaane ko ak ñoom. te ànd sa ak ñoom. ci lu koy defar. lu koy yombal. ñu ànd sa ak ñoom. lu mel ne tey bu oto bi ñëwoon. wara ñu bañ a wotee si biir dëkk bi. bañ a réunion si biir dëkk bi. bañ fee wotee. incha allahu Mbakke. bu soobee yàlla dañ koy ànd ak ñoom. ñu jàpp leen. ba lépp tege si yoon. waaw incha allahu. waaw nu génne bureau de vote yi. waaw waaw. waaw ni ñaan si doole Cheikh Fall. sa borom yàggal la fi lool. waaw na fan mi doon aw doj. waaw noo bëgg a jekkoo liggéey sëñ Tuubaa bi. ñu ngi ñaan si doole Cheikh Fall yàlla na nga ko jekkoo noonu barkeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall. waaw waaw waaw. nee na mbirum suñ borom day mel ne lu dul gaaw si coobareem. nee na ni mu ko waxee rek. nee na Cheikh Fall kaaraange si moom la jëkke si la nekkoon. ñuy dox ba agsi fii tey. waaye nee na genn jublu gi la rek. buñ ko yeesalaat si nun. kon buñ ko yeesalaatee si nun. nee na mooy la woon rek. nu xamee ko noonu rek. te téye ko noonu. doxee ko noonu. di wéy rek. topp sëriñ bi rek. alhamdulilah rabbil alamin. wa tasrifi salaatan li sahaba